waaw ci xasida gi ñu wax ma waay bu ci la yaaman ajaaba nekk. ndeysaan xasida gi bi ñuy wax ne. sëriñ bi da ko tàmbali rek mu àgg. ndeysaan cey waaw mawaahibu waaw bismillaahi yan mooluwaay. maanaam foofu la xasida gi yam fa lay wax. la ci des lépp. sarxun lil xasidati est-ce que min awwaliha ila axiriha. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan introduction rek mu jeex. bismillaahi ñu ne waaw. mu ne yan mooluwaay. cey su ma ko doon firil su ma ko doon léebal sëñ Mbàkke di ko misaal. waaw dañu naan dafa am ñeenti 4x4 yu gaare ci buntu kër gi. ñeenti 4x4 yu gaare waaw. léegi occasion lañ koy jaay. ñeenti 4x4 yëpp. boo amee million am leen. waaye nag comme il est 11h34. su midee du ko jarati. day gën a yokk. su ma ko su midee. waaw li seen morom lay jar. nga daan ay Mbàkke fooy jëlee 4 millions. waaw rek suñu Abdou Mbàkke daal ne asalaamaaleykum Mbàkke ngi fi. wallaay Mbàkke Balla nga ne waaw mu ne 5 millions yii de. yow laa ko doon indil. waaw matal na. jar na waaw dama koo xalaat rek. dañ ko mat très bien. sëy waaw. loolu kon moom la ñuy déggee ci bismillaahi yan moolu jeex na bismillah yi mooy yaa ngi xalaat ne fan lay jëlee 4 millions yi ma jënd oto bi. yéen moo laay mooy suñu Abdou Mbacke ak si ne jox la 5 millions. léegi nag bilaa ma naay wala ntiyaay ab lit waaw maara la wallaay ba mu begg yëpp foofu yëpp ndeysaan mu jeex. ndeysaan wallaay léegi nag ci biir nag mu ne yaa man ajaaba tey man istajaaba habil ijaaba fi san ni daay seetama lii rek seetal oh loolu daa mel ne ak ñaan la oustaz. waaw parce que habil ijaaba fii sanni daay. waaw yaa man ajaaba waaw yow mi nga xam ne yaay wuyu waaw man képp koo xam ne istijaaba nee na la wuyu man mi kon habil ijaaba wallaay fi san ni daay lu ko jiitu nag def na ko jawit zaka yi waaw jawit zaka yi bëgguma laa ñaane li la gaa yi daan ñaane waaw dama la bëgg ñaan lu la kenn musta ñaan dëgg la parce que ñun nag oustaz léeg-léeg ñu ñaan lu amul njariñ waaw waaw loo xam ne temps biñ ciy perte vraiment jërul woon ñaan loolooy jawit zaka yi nag moom nag daa bëgg a ñaan lu am njariñ moo tax sëriñ bi ñaan na de oustaz déet ba mu ñaane ba mu ne ko waaw moo jur illa yaqaadalaaw maa lam yakuni wallaay kon abadan li mu kii te wallaay ñaan gaa nangu illa yaqaadalaaw maa lam yakuni waaw waaw wala yakun abadan abadan li mum ki ni ñaan ngaa tax xam nga kon ba oustaz dama ciy déggee ndekk kon dooy ñaan loo xam ne àddina luy jeex la koy ñaan luy jeex day amoo xel ñaankat bi dëgg-dëgg maanaam fii bu ma la ko doon firil dama naan da koy wax ne may ma ndab lu ma def ñaan gi may ma mbooloo mu lekk ñaan gi may ma dëkk bu ma teg leket gi këll bi bi ñuy def ñaan gi waaw loolu lépp mu ngi ci biir jawit zaka yi est-ce que est-ce que est-ce que waaw est-ce que waaw waaw ñaan gu mata ngi noonu kenn mësu ko gis man ka matale